salaamaaleykum sama gars damay ñëw tey ci problème de réception foo ko déggee rek xamal ni panne technique la panne technique nag foo ko gisee wóol sa technicien mais avant ngay woo sa technicien débranché chargeur bi nga branché war ko nga xool mais nag foo ko gis na xamal ni 6 éléments moo koy def boo déggee ñu la 6 éléments ça veut dire que parabole bi muy 1 parabole bu dérangé wu dootoo amati signal day def problème de réception. léegi nag ñu ñëw ci tet LMB bi tamit day def kii moom mooy bopp bee nii xaaral ma wan la ko fii tet bi moo nekk nii tet bii nii des fois day lakk bu lakkee te parabole bi dérangé wul day def problème de réception muy 2. léegi nag ñu ñëw après ci câble bi muy 3 câble bi tamit bu daggee wala BMC bi grippé wala yu demee noonu da ngay gis mu defal problème de réception tamit. léegi bu ñu jógee ci câble ñu ñëw ci adaptateur nag ñu bëri dañuy jaawale ni adaptateur da ngay foog ne boo ci dugal la day ñëw adaptateur u canal 12 volts la 1,5 ampère 12 volts 1,5 ampère boo ci branché lu ko gën a néew li ci ëpp da lay indi problème de réception. bu ñu jógee foofu nag ñu ñëw ci fi ñu bind sat bi nii mooy BMC bi di ci dugg mooy récepteur u satellite bi foofu noonu bu yàqoo dootul amati signal. bu ñu jógee foofu tamit ñu ñëw ci mise à jour mu nekk sixième kii bi élément bi tax ñu naan problème de réception comme jamono yi passé amoon na canal mise à jour bu ñu dugal da lay def loo problème de réception mais léegi ñu ñëwaat ci bi nga xam ne daanaka du panne comme tey foo gisee ñu la abonnement inactif sa décodeur moo désactivé wu lii da ngay rapproché wu ci boutique mu activé la ko comme réactivation la koy def rek mu ñëwaat. mais nag dee leen am habitude boo leen amee problème de réception ngeen yi woo technicien parce que lépp loo leen ci def rek daanaka da leen di indil problème non signal tamit du panne ngeen xamaale ko tamit non signal du panne mais foo leen amee problème rek woo leen seen technicien moo gën parce que lépp li ngeen ci laal da ngeen di solo seen bopp te mën ngeen yàq leneen woo leen seen technicien. entre temps nag technicien bu gis lu muy suggéré ci côté problème de réception mën nga ko suggéré ma xaw cee jàngale parce que man dama xaw a kale nag daanaka ñu naan sama kii sama xam-xam dafa limité daal.